net yi ñu ngi leen di nuyu waaye ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane nag saa su ne tey yéen a ngi en direct si Yeumbeul Vision suñu xalaat TV suñu xalaat TV Pikine Info ak Ngaret Info waaye tey nag ñu seet si champion bu mag kenn du ko naat am muy waajal bis muy journée jamaïcaine le 24 décembre mu ngi tudd nan Alliance Baldé nag def na fi lu ne tey nag mu war a dajanteeg benn jàmbaar muy wulli ñuy waajal combat boobu tey nag ñu seet si Alliance Baldé nuyu nañ la ziar nañ la. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla jullu si yenante bi sant suñu ñaari waajur ñuy ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal ñu tëdd si loolu hôpital yi yàlla na suñu borom fëgg seen bopp di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw yàlla na suñu borom génn leen rawatina sama frère Mballo tuuti Bukar Saw Ndama Ousseynou ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na suñu borom delloo si leen te bañ leen faa dugal di ñaanal ñi nga xam ne ñoo seq làmb yàlla suñu borom suturaale di ñaan Sénégal jàmm yàgg di ñaanal Pikine ñëpp ñuy pare combat yàlla suñu borom may leen dara. allahumma amiin mais tey kat mooy Alliance Baldé. Alliance Baldé benn jeune la bu teel a bëre teel a dugg si làmb marqué empreinte nag parce que mu ngi tegale 7 combats am ci 6 victoires ci 7e combat mu daanu affaire yi commencé woon métti mu nekk jàmbaar nag jàpp too bàyyi. Alliance Baldé def 7 combats 6 victoires benn défaite. moment boobu nan nga dundee défaite bi ak victoire yi. waaw dafa métti woon parce que xam nga Pikine ñoom xamuñu daan lañ xam. soo daanee ak ñëpp la mais soo daanoo yow kese la. mu métti woon trop mais ñu dund ko quoi nekk ay jàmbaar. ndeysaan ndax Alliance Baldé mos naa bëri mbapat. waaw bëri naa mbapat bëri naa ay yoon mbapat bëri naa terrain central bëri naa stade Ndiarème bëri naa ginnaaw ray ngir Bacheras daan naa fa ay mbër Yeumbeul daan naa fa ay mbër boo xoolee am na benn mbër boo xam ne sax dafa xaw a feebar ñu koy wax mu dëkk Yeumbeul bokk nañ journée man ak moom frontière ñu koy ñaanal jàmm ñu koy ñaanal tawféex ñu koy ñaanal wér man ak moom dañoo bokk journée boo xam ne moo bëree 8e combat ma bëree 7e combat ñu pare ñëpp du wax suñu combat mu nekkoon jàmbaar nag ñu ngi koy ñaanal yàlla wéral ko waaw ndeysaan Alliance Baldé la nga mos a jël ci biir bopp nga xam ne saa yu at boobu ñëwee rek danga koy fàttali mooy suma combat man ak njàppaat mu nekkoon drapeau El Hadji Bécaye nekkoon mbapat boo xam ne waa équipe Bachara koj nañ ma si dóor nañ ma si ay xiir maanaam mu nekk loo xam ne saa ma dajeeg mbër bi rek day nekk loo xam ne day ñëwaat ci man mu nekk loo xam ne doo ko fàtte moom déedéet du ma ko fàtte parce que dama siy dund lu metti dawal nañ ay saret man dong ma ànd jóge entraînement ñu koj ma dóor ma ay xiir mu metti woon quoi mais comme jàmbaar laa ma ne leen daan rek te noonu la demee bi ñu duggee ci géej bi dama koo daan Alliance Baldé da ngaa ñëw fekk ngémblu ci biir kër gi wala yaa opté bëre. non ma opté bëre quoi fekk ma ngémbul ci biir kër gi aw ma maam buy bëre aw ma mag buy bëre aw ma mbokk buy bëre maa bëgg làmb rek opté ko mu nekk loo xam ne dama ko bëgg moo tax ma pratiquer ko. ndeysaan mu nekk bëgg boo xam ne yow yaa ko bëggal sa bopp ban année nga dugg biir arène nationale. arène nationale sama premier combat arène maa ngi ko bëree 2017 bu ma ñëwee ci làmb ji. Lamine Samba doon wax lan moo tax Abim Ndiaye di bëreloo xale bu ndaw bi ñu dugg si géew bu waaj nekk ponkal. boobu su ma la déggee sa at daa matagul wala yaa yokk sa âge. sama at matagul woon quoi parce que bi ma ñëwee di déposer licence année boobu dañ ne ma manqué nga 1 an sama premier combat dama bëree licence boo xam ne moom moo ko parce que jamono yooyu mu ngi nekkoon licence yu rouge yi nga xam ne photo rek. moo ci nekk waaw yu njëkkoon génn waaw. ma ñëw bëre waaj mu nekk pongal ji simeeku ñëpp ne damay daan ma duma ko daan ko mu nekkoon lamb banlieue sëñ Mourou ñaa tëggoon ko parcelle maa ngi koy ñaanal yàlla suuf woyof si kaw nga bëri sa premier combat 2e combat 3e combat 6e combat 7e combat bi yàlla def la ci yàlla weddi moment boobu tam loolu dund waaw mu metti trop parce que bi ma daanoo ci guddi gi promoteur bu ne woon na ma pour tëggaat ma mais dama toogoon stand by quoi lu tax loolu parce que damaa gis ne soo daanee yaag ñëpp la mais soo daanoo yow kese la kon waroo daanuwaat lépp looy def day leer. mais loolu est-ce que yoon la parce que victoire moo am défaite machine. waaw léegi làmb ji daa toll foo xam ne daanal rek mais boo daanoo yow kese la mais boo daanee yow ñëpp la loolu moo am si làmb quoi. tey défaite boobu am na lu mu def ci yow tey jii. lu bari la def si man parce que ñëwaat naa bi ma ñëwaatee sama 8e combat ma jël Sa Thiès dóor ko mu daanu ñoom ñëpp ma gisaat leen gis ambiance bi. mu dem ba commencé gàllankoor yi am mu wét mu nekk man kese ak waaw ñi nga xam ne ñoom dañuy jàpp te yàlla tax. ndeysaan nga wéet toog seen néeg amoo benn découragement boo xam ne tey jii ba ngay daan da nga doon gis ñëpp tey mu metti gisatoo kenn demoo ba bëgg a xaadi. waaw demoon naa ba bëgg a xaadi demoon naa ba waaw jël gaal rek moo nekkoon sama bopp.
bari sëñ bu la ko Fall dara jaral si àdduna. waaw parce que moment boobu loolu la woon quoi mais après moo xam ne waaw jàmbaar day nekk jàmbaar saa su ne bu méttee rek nga daw doo jàmbaar ma nit da nekk ngay gëm yàlla. waaw noonu la demee nag parce que yàlla rek moo fi nekk kenn nekk fi mais nag ñu jëm ci bis mooy le 24 décembre Jamaïcain tëgg ko sa diggante yàgg Wouly préparation bi. waaw sama diggante maag Wouly moom comme lu mooy wax rek comme ni ma daan pare combat yi laa ko pare na te incha allah ci kattanu yàlla buñ duggee si géew bi dina xam ne pare naa damaa décidé te li ma décidé mooy ba alu soufflé li mu daan def gars yi ma def ko. mais est-ce que dina yombee noonu lekk avance Wouly ak Wouly koy jël avance am Boucher jël na fi avance am daal di daw dem yow nga jël sa fit bu toll ni innama jël avance Wouly préparation bi ndax sañ ngaa xeex ak Wouly yow. le 25 décembre wala le 26 di ngeen ñëwaat fii ñu waxtaanee ko ma génne leen drapeau bi ne leen mu ngi nii incha allah ci kattanu yàlla. dégguma li ngay wax de. mu ne le 26 wala le 25 di ngeen ñëwaat fii ngeen toog ma génne leen drapeau bi ne leen duma naa ko daan naa ko ci kattanu yàlla. mais loolu si lan nga ko teg daa am lu la dee loo xam ne la nit ñi yëgul wala la. man damaa xam ne Wouly doorul kenn mu daanul kenn ci kale kon man damaa daan ay champion damaa bëre te damaa mun a bëre te bu arbitre soufflé man ak Wouly dañuy xam damaa mun a bëre damaa mun a xeex. Fausse loo koy laaj. waaw ñuy ñëw rek ci li mu wax léegi ku toy ni Wouly grand contre petit bi dafa xew mais dañuy gis ne grand yi ñoo ci ëpp avantage ci li ñu gisagum ci sortie mu jël avance ku toy ni Wouly moom bàyyiwul kenn nee na ba léegi mu ngi Wouly waate fan la teg dayoo adversaire am bu moom fan la teg su ñëwee damay jël drapeau bi ñu waxtaane waat ko. parce que damaa gis ne Wouly comme li gars yi di wax daa mun a xeex man sam bopp benn mbër laa gis mu dóor mu daanu te man dóor naa 4 mbër ñu daanu bu dee xeex màkk dàq fukki junni yoon kon amul lenn loo xam ne war naa kaa suuraale si Wouly déedéet bu arbitre soufflé la mu daan def man loolu laay def bu arbitre soufflé man maay dem. boo demee est-ce que xam nga lu mu fay fekk. waaw lu ma fekk ma xam ne loolu la yàlla dogal mais bu dee xeex rek man daal góob ne Wouly mun na ma dóor ma Alliance Baldé dafa am lu nekk ci yow da nga am fëgg boo xam ne da nga koy bëriwaale à chaque fois des fois mu indi la erreur des fois tamit yàlla may la ci ndam mais yaa ngi sóor loolu. xam nga musuma wax combat ci micro bu arbitre soufflé damay dem arbitre soufflé ma taxaw musul am. c'est la première fois fi nga ko waxee. barke Serigne Sali bu arbitre soufflé ma dem ci kawam. Serigne Sali nga wax de te VAR dafa am. déggoo lu ma la wax man awma lu may ragal parce que mënuñoo may suñ boobu ay jaam lañ yàlla moo ñu mun a may mais boo ñëwee ci làmb waneel jom fulla fayda loo suñ borom may nga gërëmee ko mais man ndam laa ñaan yàlla te moom laa gëm ne dinaa ko indi incha allah. yow jàpp ne li nga entraîné tey mun naa daan Wouly. mun naa daan kuréel Wouly parce que ñi may daan entraînement ñëpp Wouly doole fukki junni yoon. c'est entraînement ak biñ waree géew bi nii bokkut ak entraînement. combat bi la journaliste yëpp di jàpp seen gémmiñ. barke sëñ Fallou. tegal foofu sa baaraam ma jël sama toos tuuti suñu waxtaane ko toos jege si toos ñoo ngi lay nuyu. waaw ñoo lay ziar. loo nekk. maa ngi sant yàlla rek. tey sa rakk wala sa mag jëm ci bis le 24 décembre noonu ko waajal. non kii suñu grand frère bu baax la Alliance. parce que sëñ Fall moom jàmm rek laa koy ñaanal. nee naa combat bi suñu combat la. si combat bi lañuy bàyyi bëre si combat bi mooy la ñuy continuer. kon combat bi tey am na fu mu toll si yéen bi ngeen jël décision boobu. parce que sëñ Fall suñu bakkan lañ si teg. combat bi jour combat bi ñëw fi su la neexee. la xam gars yi kafuñu réewuñu. bis bi café wuñ ko. bàkki sëñ Fall kafuñu réewuñu. waaye da ngeen bëri mbër bu xam ne ku jël avance am doon ne. waaye Wouly kooku mag la kooku yax yi mooy daa fënnax. yow yaa ngi entraîné yóbbante ko. kenn non man Wouly kooku mag la kooku day xaar Alliance moom mooy def lu ko neex su ko neexee doo ko daan su ko neexee da koy jël bu ko neex la koy daanee su bëggee dëgg Alliance xale bu ndaw bi mën na wax daanee Wouly lii wala daanee lii. looy wax ni. bàkki sëñ Fall ñun comment ni ñuy def. lekk ba suur naan ba man dem stade jënd suñuy turaay si toog di naan. la yéen gunge rek ngeen ci am. doole du biir géew la dugg ñun soxla ñu dugg biir géew ñu doon xam suñu mbër ñuy ànd fu ne entraînement dem fépp Wouly mag la. kon daal su ma la déggee kon Wouly man xamal la laay ragal Alliance dootu sax mu dee ci géew bi. looy wax ni loolu laay ragal. kon su ma la déggee Wouly amul sens ci biir lamb. waaye kooku dof la gisoo signature muy simmeeku di yuuxu loolu amul sens ñu day am xel. Wouly dof la di simmeeku di yuuxu la mooy loolu. loolu amul benn sens xam la moom sens ñëw signature dem. ay simmeeku ay am naa doole amoo loolu amul loolu du doole. mais le 24 lan lañ mën a xaar ci. loolu bëri na man dama doon liggéey Alliance woom man wàllu mbëre ñun bu ñu dugg see stade gaa yoo xam bàkki sëñ Fall Alliance dugg na si. doomu Pikine bi dugg si la. bàkki sëñ Fallu wàllu mbëre moom sama loxo lañ ko teg. mais à part moto yi lan la ñuy xaar côté supporter. loolu kay jarul wax supporter yi fii yëpp ñëppay dem.
fi may pare ko taaf ka ñu tërees borom jaas yi guddi yi ak ki sëñ Fallou ñu dañoo pare de te saa booy dañoo xëy sa guddi dañuy fees fii dell xanaa doon tax fii dara booy gis nañ ko kay. dara bu tax si angal benn oto moo ko dagg combat bi alliance mooy soogam combat moom moo la gën a xam loolu combat bi la gars yi gën a teg seen su bakkan ma la déggee ba mu dalee bëri ba tey combat bi moo ko ci gën a ñor. combat bi moo gën a ñëw si combat bi suñu bakkan la si teg parce que day bëre ku am expérience ku ko dëggal lu ci ma wax làmb. nga ne l'expérience fait la différence. ba pare jiitu ko ci làmb li ma leen wax rek grand contre petit. alliance yàgg nañ ko yóbbu alliance yàgg nañ ko yóbbu mu am ay ndam yi leen nañ alliance lu mu bëri mbapat sax moo gën a rëy lu mu bëri arène lu mu alliance lu mu bëri mbapat alliance boo demoon néegam ah lii doo ko xoolal yëpp ay drapeau la néegam yëpp ay drapeau la mais mbapat ak arène nationale duñ benn. waaw bokkul li simple la di lutte avec frappe. waaw foofu laay waxee yow dama lay wax alliance laa la ñu yàgg nañ ko yóbbu arène ay ponkal la jàpp di leen tëral man waxu wuli sax man laa bëggul wax man wuli kooku daa feebar wuli boobu daa feebar lan lay bañ alliance dóor ko mu dee man loolu laay sóoraay ma si combat bi man waxuma ay waxu wuli man dangaa yaakaar dafa jeexal. man maa ngi sant ñëpp di woo waa Pikine di woo waa Paris Cotab Kasaw du Treize di woo mafia bi yëpp waa ginnaaw raay di woo ñëpp wax ñu ñëw jàpp si combat bi sunu combat la mais Pikine jour boobu ñaari sorties am Djibson da ciy génn moom mi da ciy génn. xoolal ñun ñaa ñëpp am ndam bak sëñ Fall Pikine ay champion ñoo fi dëkk te ñooy ñaanal boo ñaan ndam sunu grand frère bu baax waaye yéen a ngi waaj booy ñaa. non loolu njableem la. mënul duggaat 1er janvier. loolu su ñun Pikine ñëpp ay dof boobu jour boobu looy wax ni. ay dof la ñuy doon te Modou Lo moo la gën a xam loolu kon Modou Lo kon ba mu daree bëri ba tey mu ngi doog a lekk avance moom tamit. daan na Ama mooy sama mbër ndeysaan. bàkki sëñ Fall dugg na si xale bu saf muy kat. muy surtout Boy Niang ndumbaan booy ñaa de. Boy Niang 2 xale bu saf bu jeexee rek jeex na. moom moo la gën a Modou Lo moo la gën a xam loolu tax muy bëgg a yàq si yaa di xëj yow muy buux da ngaa jàpp ne ay stratégie boppam lay dugal noonu. loolu yëpp daa bëgg a daw combat bi rek waaye combat bi mënu dinañ ko dóor yu métti moom moo la gën a xam loolu moom parce que sëñ Fall waa Pikine dañuy dof jour boobu ñëpp ay dof ci 1er janvier. non loolu mais nañ xaar 24 décembre ba pare. non 24 loolu jeex na ñu teg ko suñu baaraam jëm ci 24 décembre. loolu jeex na combat bi jeex na jeex na. dañuy xaar bis bi ñëw ñu jël si oto dem rek acca man kontaan naa ci. waaw ñoo bokk ci Alliance Baldé dégg nga lu mu wax nee na bis bi dalee na ñor daa am fu mu lay yóbbu tey. waaw bis bi comme kuy bëreeg ku toll ne wuli ku bëreeg Sa Thiès bëreeg Diène Kaïré bëreeg ay champion kooku booy bëreeg moom da ngay sant yàlla parce que boo ko daanee am na fu mu lay yóbbu ci làmb kon ñun dañuy teg suñu bakkan dañ fay teg jeexal combat bi moo may dugal ci làmb moo may génn ci làmb mën nañ cee xaar xeex wala dóor mu daal. par force day am xeex loolu par force la mu ko neex dañuy xeex mu naqade dañuy xeex loolu moom par force la arbitre wàcce loxoom moo tee ñu xeex nga dóor ko mu wàcc. waaw maa la ko wax de arbitre wàcce loxoom moo tee ñu xeex tey le 24. looy wax promoteur bi. waaw di ko wax rek ñu ngi préparé comme ñoom wax guñ tikkee ñaata lay jar ñun ñu ngi toog di dégluwaale ba léegi. non ba léegi xamaguñ ñaata lay jar ñu ngi toog di dégluwaale parce que ñu ngi ànd ak suñuy mbokk ñu ngi jàppale ku ci mel ne président Ousmane Mbaye jox nañu xaalis bu bari ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko taw ku mel ne Kanji borom établissement Touba Darou Rahman tey borom teraange. jox na ma xaalis bu bari ak sëñ Fallou ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko sutura ñaanal président Ousmane Mbaye di xaar Modou Gueye monsieur le maire di xaar Issakha kon yow Diop su ma la déggee bokk ci mbir yooyu di jooy affaire de jàppale yooyu. waaw parce que am nañ Ousmane Mbaye am nañ président Ousmane Mbaye mu ngi ciy jàpp waaw parce que moom lañ gisagul ak Kanji pourtant am nañ Pikine ay autorités yu bëri Issakha Diop mu ngi fi Modou Gueye man ak moom du tey dafa yàgg ñu ngi koy xaar kon am nañ ay autorités yoo xam ne gisaguñ leen ñu ngi leen di tàllal loxo di leen wax nañ ñu ñëw jàppale parce que ay xale lañ yor te bëgg nañ ñëpp dugg stade bëgguñu kenn taxawaalu si bunt bi kon ñu ngi leen ciy woo di leen tàllal loxo Kanji ñu ngi koy woowaat moom suma waay la su ma ko woowee mu wuyu su ma ko woowul mu wuyu ñu ngi woo suñu père Ousmane Mbaye gis nañ taxawaay bi xam nga ñuy woo Issakha Diop di woo Modou Gueye di ko wax ñun yow rek la ñuy yaakaar xam nga Issakha Diop yow lañ yaakaar kon nañ leen di tàllal loxo ngeen jàpp si bu baax Moussa Ndiaye ñu ngi koy dégg Momadou bu Modou Gueye ñu ngi koy dégg Sall ñu ngi koy dégg xam nga di nuyu suma benn grand Bédi borom Canada Bédi combat bi sa combat la suma grand frère Tigre bu Pikine Babacar San ñu ngi lay woo si combat bi di woo waa Pikine yëpp surtout waa Pikine parce que Pikine lañ am quoi di ñaanal suma waa kër suma yaay Kaja Sanu yàlla na fi yàgg loolu te wér nabu suma seex xam nga xari fay jeena ba booy ñoom mama ñoom xam nga moom Omar Diop ñoom suma deret lañ samay waaye lañ ay nit yu am yéene lañ waa leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex alu
xam nga ak mafia bi yëpp 412 13 ñu ngi leen di tàllal loxo di leen wax combat bi seen combat la di leen ñaanal yéen parce que fu mbër toll am ngeen ci part comme ni ma koy waxee chaque jour rek ñun ñooy wax yéenay dugal yéenay bàyyi seen yéete yëpp ñëw jël mbër buñ ko xamee à cause de yéen mbër day wax connerie sax ngeen dugal ko mbër boobu loolu jaay ko mu am si lu ne si àdduna kon fu ñu toll waroon leen di leen remercier di leen ñaanal jàmm yokkute di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal Maada xam nga Marème Seck Séri Gueye di ko wax combat bi sa combat la waaw di wax bu combat bi passé tamit xam nga waaw daa jot quoi ñu dugg foofu noonu foofu ah waaw mais fi góor waxi gaal bi moom bu ko fi wax moom waaw fi góor war a xale nga ndaw nga yaa ngi ci sa yoon yàlla ngi lay sutura toogal sa réew ma sama gis-gis bopp nga liggéey non waxuma gaal sax gaal day boo nee foofu noonu rek sama xel bi day dem non Nicaragua lañ yóbbu de non Nicaragua waxuñu Nicaragua quoi parce que xam nga góor fa am na fu muy toll quoi a war a am soxna nañ yem foofu kon nañ teg suñu baaraam foofu yàlla suñu borom mottali la ñuy noonu la demee nag xew bi nañ ko yëg de amee man kenn damaa bëggagul loolay problème bàyyi mën a may sama doom yaay mi en tout cas kenn bëggaguma de ñu ngi wër waa jox ma ko li ñuy annoncé si télé bi nii te ndakate jàpp goos dara may ma ko garaaw barke sëñ Touba jàppaguma si dara yàlla baax na yàlla suñu borom mottali yaa xam li nekk sa xol bi yàlla suñu borom defal la ko waaw baax na rek kon ñu ngi yaakaar yàlla na yàlla def jàmm jàppal na sa xel na dal nga xam ne dénk naa la fausse waaw noonu la demee nag mais na jaar foofu waxaale ma sama mbokku internet yi ñuy abonné di aimer di partager waaw gars yi nañuy abonné di aimer di partager parce que ñii dafa am solo waaw dafa am solo gars yi nañuy partager nañuy aimer affaire yi daa war a yaatu waaw waaw waaju baax jaar ngeen taalibi Sëriñ Xaadim Cuun ata nuyu nañ la fay naa leen daa mel na ngaa tiitu si ay nelaw lu mu demee nii waaw maa tiire si ay wala nelaw mbër mee ko jaar bër baa ma ko jaral rek looy wax mbër mi wuli moom lu mu def daanu billaay walaay ah lu mu def daanu na ñëw let ñu dalal ko let mais confiance bi ngeen àndal bi lan la dañoo wóor suñu mbër moo tax billaay billaay kon pare ngeen ni pare bu yàgg wala mobilisation dafa mel sa loxo la nekk waaw ak supporter yeeg yooyu su loxo alsaan bi la ndeysaan billaay dañoo wóor suñu mbër est-ce que xam nga ne bëgg dafa fort xamoon sax li nga wax xool ko émission jàpp nga bul ko jooy bul soog a yeewu ba pare di jooy bul def nii yàlla jàmmam yàgg yàlla sa jàmm yàgg noonu la demee nag ate mbër noonu la dem wax gars yi ñuy abonné di partager di laal kër yi tamit loolu ñu yokk dool yoon non tey moom dina yokk moom lu bu ngeen yokku 100 di ngeen yokku 200 tey ci man déggal loolu loolu moom maa leen ko wax parce que dinaa ko partager gars yi abonné aimer parce que loolu mooy yoon yéen a siy jàpp quoi waaw di nuyu Pa Malick booy bi boobu léegi ñu ngi moom daa am assisté combat moo kat moo ngi noonu laaj ko yaakaar nay bëri yàkk nay bëri combat bi yaakaar la ah am nga foo la yaakaar la nga ne nu mu tudd kee nu mu tudd waxal tur bi nu mu tudd ah kii Ama ngay bëre wala Ama yaakaar la Ama wuli ngeen am bii joxoñ wuli loolu koy def di nga ko dóor yoo bëttee wuli loo koy wax wuli am na problème de daa mel ni waa kër gi yëpp nar a bëre wuli wuli de famille la wuli ngi doog a lekk avant nag ñu doog a lekk avant bëre moom daa dernier message bi lan la rek ak looy wax wuli waaw di wax gars yi lamb du rayante parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk mbaay tey ku ci am naqar yàlla na yéex ñun ñëpp dañuy dem kon bu ñu jàpp lamb affaire de ranking bu ñu jàpp lamb affaire de rayante benn bis la day jeex di ñaanal suma frère Arafas doom bi yàlla na barke yàlla na judd yàlla na màgg yàlla na am ñam suma xarit la nit ku baax la waaw Abakara di ko wax yow combat bi sa combat la doom yaay Arafas borom Ndakaaru di woo ñi may ñaanal Sëriñ Xaarim Njaay borom yàlla rek ay buur sëñ Dia combat bi sa combat la di nuyu suma yaay Kumba borom Parcelles di nuyu waa Jon Waar yëpp sama waa kër Casamance ñëpp maa leen di tàllal loxo di leen wax combat bi seen combat la di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi comme ni ma koy waxee rek di ñaan yi nga xam ne ñu ngi si jeel bi ñëpp suñu borom génne leen te bañ leen faa delloo di ñaan ñi tëdd si lal hôpital yàlla fëgg seen bopp waaw di ñaan njiitu réew mi di ko wax ne xam nga jeunes yi sonn nañ ama foo bi rek du ay mbir nañu ubbil jeunes yi ay société ñu liggéey parce que boo xoolee jeunes yi ñu ngi dugg si gaal yi di dem parce que dëkk bu metti moo tax ñuy dem te ñun ñu ngi doon waaj pour dugg si gaal yi kon xam nga nag